ñaata borom xam-xam lan fi tàggat ci réew yu mag yi ci ay domaines yu bari élevage agriculture éducation nangam ak nangam indi leen ci réew mi dénk leen mais foofoo gën a sooxe kon am na loo xamante ni ñay laaj loolu lan war a gën a natte seen bopp waaye ña leen di tànnit foofu la ñuy natte moo tax mbir mi dañ ciy wax ñaari wàll yëpp ci gàttal ka ñuy tànn ak kay tànn ku nekk sa responsabilité fan la ci yem ak fan la ci toll ki nga xamante ni nii nag moom mooy tànnlu wala moom moo samp boppam pour nu tànn ko na xam ne am na lu rëy lu koy xaar sunu borom sàkkut jaamam yii pour ay caaxaan déedéet sunu borom dafa sàkk jaamam yii wut ku leen di téye njabootu sunu borom ci kaw suuf mooy ñii fi nekk te amuñu doole mooy ñoom ñoo dégg njabootam gi ku ko mën a téyel bàyyil bul laaj bu la wóoree ni ko yàlla mi xam lépp di wax ci alquran naan yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur ki nga xamante ni nii maanaam dafa ñëw ci bëy yi sàngoo dër bukki sunu borom xam na ko de nga ñëw baax lu ci kanamu askan wi di leen dikk te fekk yow la nga ëmb sa xol mooy bu nu la faree nga def la la neex sunu borom xam na lépp na nga ko bàyyi xel bis dina ñëw dañ naan waqifuhum innahum mas'uluuna moo tax bu Omar ibn Abdul Aziz da daan wax naan ban ko laajee ñu ne ko yow yaay kan kooku mooy xaamisul xulafaa u rachidin ñi wuutu yonente bi ci xilaafaam gi ñeent lañu ñu ràññee leen mooy Aboubacar Omar Ousmane Ali ñii moom ñëpp leen ràññee waaye ndeke am na juróomeel boo xamante ni nii kooku dafa ñëw ci ginnaaw gisul yonente bi gisul saxaaba yi sax waaye teewul dañ koy dàkkantal naan moom mooy juróomeelu saxaaba bi juróomeelu xalifa bi yonente bi ndax ci mandoom ndax li mu wattoo askan wa moo tax borom xam-xam yi daan ko tuddee xaamisul xulafaa rachidin juróomeelu xalifa yonent bi moom moo daan wax naan man maay koo xamante ni nii bu ëllëgee sunu borom dina ma laaj dof bi nekk Tamba te lekkut dof bi nekk Tamba te fajuwut sunu borom dina ma ko laaj kan la man maay kookoo xam boppam kooku ban koy jox xilaafa gi kookoo xam boppam kooku du taxaw mukk naan yoreelu ma kenn àq loolu ñi ngi koy tiislu njiitum réew moo xamante ni jiite nga fukki at ak ñaar ñu ne la ndax di nga jéggulu saw askan nga taxaw ne du ma jéggulu kenn ndax tooñu ma kenn allahu akbar ay fu nu jëm yow sa biir kër dong nga xamante ni ñeenti nit dafa nekk yaa ngi leen amee li àq waxuma laa lu toll ci 18 millions wala 17 millions fukki at ak ñaar ak lu tegal nga ne ameelu ma kenn àq lii sunu borom rek moo ko mën a seede mu nekk lu doy waar kon mbokk yi nun nanu xam suñu responsabilité fu mu toll ci mbir mi dafay yomb loola dafay yomb nga ñëw daal di topp nit ndax lam lay jox ndax lam la koom bi mu la dig ndax loo xamante ni say privilège la ndax say intérêt bopp nga topp ko ci teg ko ci kaw askan woo xamante war naa souffrir encore war naa sonnaat encore ay ati at yow nga defee ne loolu day jàll ci abasan comme ça déedéet sunu borom day wax naan waqifuhum innahum mas'ulun waaw da ngay dem di franchir état bi di dem da ngay dem di franchir état bi àllaaxira noonu la da ngay dem di jàll boo demee buntu bi jàll nga dem buntu bi jàll da ngay dem beneen bu ñu taxawal na taxaw waqifuhum innahum mas'uluna ñii nañ leen arrêté dañu taxaw il faut que ñu laaj leen seen carte yi nan lañ ko defee woon carte yi ñu doon sànni lan moo tax ñu privilégié maanaam seen intérêt bopp ci kaw askan wi waqifuhum innahum mas'uluna lii du lu ñuy inventé alquran lu téere la boo xamante ni nii boo ko bëggee xam dama ci xasida sëñ bi Cheikhul Khadim day wax naan boo demee ci ñaanam day ñaan ne sunu borom na ko musal ci tooñ sunu borom na ko musal ci tooñ bu mu tooñ jullit bu mu tooñ ab yéefar bu mu tooñ jullit bu mu tooñ ab yéefar et yow nga ñëw daal di ci sa bànneexu bakkan waxuma koo xam ndax mbir mi moom leen dong la mbir mi ku ci nekk yaay wéetoog sa bàmmeel kon tëjul ci sa néeg nga ne sama carte bii man de fas yéene naa koo jox diw ndax diw moomu de am naa yaakaar ni parce que yow xamul li ñëw ëllëg waaye yow maanaam melokaan bi nga gis ak maanaam parcours am bi nga gis ak jaar-jaaram bi nga gis am naa yaakaar ni kii de
bu ma ko dénkee sama carte bi bu jiitee askan wi dina ci def li ci war dina wàccoo ak maanaam ak àqi askan wi loolu bu ko defee même bu ñëwee moom def leneen it loolu moom la waaye yow wàcc nga waaye kantaa nag diw de man dama koy jàllale ndax diw moo yor sama ceeb yàllaa yor ñëpp yàllaa yor lépp nun li tegu suñu loos yi dafa rëy rëyaay goo xamante ni nii bu nu nangu dara duñu ko yàq ci ko moom adduna bi jeex na mbokk yi adduna bi jeex na exemple yi jeex na tàkk li fi am ci misaal jeex na tàkk amatul feebar daal di faatu déedéet xëy gontu faatu la wala gontu xëy faatu la loolu dongo fi am léegi ngir yàlla askan wi dafa diis gann suuf si dafa diis askan wi li mu yenu mënoo koo attanoo ko ngir yàlla loolu bu nu ko kenn yàqal bu nu ko bànneexu kenn yàqal waaye sunu bànneexu bakkan bu mu ko yàq bu ñu ko yàqal kon li ñuy dëgbal du ay caaxaan li ñuy dëgbal du ay fo lu yitteel askan wi la loo xamante ni nii askan wi sunu borom naan ak njabootam la ñoom la yitteel kon ku ci nekk loo ciy def na nga ko seeral sa borom loo ciy def na nga taxaw sa kanamu borom nga ne ko man de lii laa xam ci diw kon bu ko defee maa ngi ko jox après lu mu def mooma kon loolu nañ ko bàyyi xel baax mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax lu am solo mu ne yow sunu borom ki nga xamante ni nii da nga koo dénk lenn ci mbiru xeet wii ci sama xeet da nga koo dénk lenn ci seen mbir maanaam njiitum réew wala njiitum réew taxaw na ministre masalan wala leneen loo mënti doon maanaam takk nga ndombo tànk loo xamante ni nii dangaa war a am loo jëf ci askan wi yonent bi dafa ne koo xamante ni nii dénk nga ko lenn ci mbiri askan wi mu daal di koy salfaañe daal di jafel ci kaw askan woowu daal di leen mitital mu ne kooku yow sunu borom yàlla na ko teg ak mitit loolu ak rëbb la waaye koo xamante ni dénk nga ko lenn ci askan wi ci mbiri askan wi mu daal di leen di yërëm daal di leen di ñeewante yow sunu borom yàlla na nga wàcc sa yërmande ci moom kon mbir mi loolu dong la ñay laaj nañu def ndànk bu baax a baax ci li ñuy laaj waaye ñay tànnit nanu bàyyi xel seen responsabilité ci tànneef ba yal na nu yàlla defal dégg ak topp yal na nu yàlla suturaal boppam yal na nu yàlla téyel boppam sunu réew mi yal na ko yàlla sàmmal boppam lépp luy fitna yal na ko sunu borom dëddale képp koo xamante ne nii nar ngaa indi fitna yàlla sunu borom delloo ci ginnaaw rabbana zalamna